mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam niñ ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ci Ferlo FM Jolof Actu ba ci www.jolofactu.com ak Africa 7 mbokk yi tey ñu ngi wéyandi seen émission pencum Jolof di waxtaan nag lépp loo xam ne li jëm na ci goxu département bu Linguère ak li ko wër di ci dalal tamit ñoo xam ne ñi ay cadre la ñu fekk baax ci diwaan bi ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu développement local gannaaw ba ñu gërëmee ki nga xam ne kii moom mooy Djiby Sara Ndiaye directeur général bu ANER mi ñu àndoon nag suñu waxtaan wee ñu génn tey ñu ngi ci wéy ni am ci mbégte baax tamit nag daal ci El Hadji Malick Ndiaye mooy secrétaire national à la communication bu parti Pastef bu Ousmane Sonko waaye tamit nag barki Dembo Ndiaye moom El Hadji Malick Ndiaye ñu def ko coordonnateur bu parti Pastef ci département bu Linguère loolu sax mbokk yi tax na ba ñu daal di koy dalal ngir ànd ak moom ci lu jëm ci li nga xam ne moom mooy département bu Linguère ak gis-gis bi nga xam ne bi am nañ ko ci waaye moom ci boppam tam ndax fi ñu toll nii biñ ne dañ koy dalal am na ci ñoo xam ne ñi dañ maa ko ba sax ne ma El Hadji Malick Ndiaye lu muy def ci pencum Jolof El Hadji ñu ngi lay nuyu. waa jërëjëf Serigne Dame maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem auditeur ak auditrice su Africa 7 waaye tamit ñi nga xam ne ñi ñuy seetaan ci site bi ak ci Facebook bi di nuyu tunu Jolof yëpp bàyyiwuma fenn commencé ko ci seen dëkk ba Mboynaat jaar nguy jéeri yang-yang guy tëdd ci la war xoox mbuula ga nga xam ne sama wàllu yaay fa laa cosaanoo mbéyeen mbay awa jege si daara romb ñoom Mbàkke Baareeg ba ci Njoosi ak dëkk yu ni mel Mérina Si lu la mboole mbuula ñëpp xam nañ ne El Hadji Abdoulaye Mbeng kenn dootu ko laajte ci tund Jolof man maam Ami Ngiraan mooy sama maam moo jur sama yaay dëkk mbuula di mbokk ak Amadou Diarra Mbeng nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci Jolof sama yaay bokk xerga mbuula xerga lañ koy wax ndax diggante mbuula mbéyeen mbay awa jee mbeng di magam aasi mbeng nekk dese kere donc waaye ci wàllu papaam mi ngi bokk lumbal mën naa ne lumbal kaw maam Danget Njaay waaye moom daara Jolof la juddoo yoroo fa gannaaw daara lumbal kaw mi nga xam ne bu yàggul laa fa jóge ndax dañ ma fa parrainé woon remise de prix yi nga xam ne ci sama ñetti maam fa laa bokk ndax Paate Maram mi jur sama papa waa lumbal kaw la moom lañ doon wax Kang Paate nga xam ne bokkoon na ci ñi gën a peek alxuraan ci tund lumbal kaw bi yoroon daara waaye tamit maam Awa Njaay mi nga xam ne moo jur sama papa di doomu Omar Soxna ñëpp xam na ne wàllu ndax ñoo meññ wàllu mbël Omar Soxna Ngañ Soxna waaye tamit ci sama wàllu yaay nga xam ne papaam maam Danget bu ko defee mbuula moom ci ñetti wàll yi fa laa bokk samay maam beneen wàll gi nag ñoom maam Ami Ngiraan diggante mbuula ak mbay awa la ak mbéyeen kon dëgg-dëgg ci xer nga dëkk pour tontu ñi nga xam ne ñii xëy na dañuy wax El Hadji Malick lan lay def ci pencum Jolof parce que moom nu ma ko tontu yow laa koy laaj waaw mais xam nga sax nit sax tey su fekkoonte ne sax cosaanoo ma Jolof waaye fu ma toog ci rajo ci télé ak fu nekk di ndamoo Jolof xanaa waa Jolof war maa mën a dalal waaye man soo ma génnee Jolof da nga faa teel a jógee wala teelu ma faa jógee njàng bi nga fa teelu ma faa jógee waaw et puis ku def nawetaan tout ça ñu war laa xam dëgg-dëgg au niveau local xam nañ ma yow li ngay wax nii xam naa ne peut-être les néopoliticiens ñoom ñoo koy wax non pas néopoliticien mais ñi xam Jolof dëgg xam nañ ne Jolof nag boo ma fa génnee kenn du des Jolof kenn du def Jolof ndax parce que fa nga jàngee koo xam ne maam diggante maam Daanu Ñang diggante Yërim Aset Njaay nga génne ko Jolof déet kooku ñëpp ngay génne Jolof am ñeneen ñu fa des de noo ko fay des ña fa war a des ku fay des koo xam ne moo waroon nekk chef de canton muy bàyyi ko fa ñu koy wax Baba Nguy léegi ndax dafa tuubal man fa ci wàllu maam ci cosaan donc ñi fa nekk ñu mën a tudd ci Jolof boo xam ba diggante Afe Jolof jaar Ngeet jëm muy zone boobu noonu yëpp. kon mag ñi ay maam ñoo fa nekk xale yi xam nañ la. waa xam nga mag ñi mën nañ bañ a xam xale yi yàlla dafa def ñun fa laa juddoo man waaye weer ci ginnaaw ga comme suñuy wayjur dañuy doon tukki. ñu àndoon ak ñoom waaye bi may am 6 ans 7 ans dellu siwaat naa daara ndax fa laa defee primaire ñëpp xam nañ ma ñi ngay wax ñoom Pape Djibi ñi tooñ ñoom ñëpp ñoo jàngandoo ñoom Idrissa Samb ñi ngay dégg Jolof ñëpp ñoom Abdatika sama ay nit rek fa nekk ñoom fa lay faal génération googu yëpp ñoo jàngandoo yàlla def
ma jàng fa ba am BFEM génn dem Dakar Limamoulaye waaye terewul su vacances jotee ba li may commencé liggéey nga xam ne loolu liggéey moo la tënk musuma passé vacances feneen fu dul Jolof te ñi doon yëngu ci mbirum nawetaan bi xam na ne man ci nawetaan rek laa doon nekkoon secrétaire administratif ASC Jàmbaar ñëpp loolu kenn du ko fàtte foo ma fekk ma ak ñoom Lamine Gassama ñoo doon nekk Ada Coumba Ndiaye bi ne woon premier adjoint maire mooy sama mag donc man boo ma génnee Jolof xaw ma kan ngay téye Jolof waaye yaakaar naa ne Jolof moom ci sama deret la nekk te fu ma pën di nekk ci àdduna nag moom lay ndamoo. mais xëy na politique bi nga xam ne bii moom nga gën a nekk ci lañ la gën a xamee quand même en tant que secrétaire national à la communication du parti Pastef sa politique dafa nekkutoon politique bu ñu décentralisé au niveau du Jolof peut-être. waa xam nga loolu dëgg la ndax ci Jolof nag dama yàgg nekk ci milieu associatif yi. Parce que man noonu la ma yàlla mooñee même ay école sax dama doon nekk responsable de classe et tout bokk ci amicale yi grève yi bu daan am ak yooyu yëpp ñu ngi ci woon xam nga nekk xale bu ndaw nekk secrétaire administratif tey ma nekk président ASC Jàmbaar depuis ñetti at mën naa ne maa ngi yëngu ci wàllu développement local ci anam yi ma ko mënee mooy amul activité bi am ci Jolof ñu associé ma ci te bàyyi ma ci sama waar ba mu mat sëkk moo xam ci wàllu njàng mi nag la ëppee mais tey jii nii man je suis le vice-président de l'association pour la promotion de l'éducation et de la formation bi nga xam ne ci tund Jolof rek lañ ko jagleel ñu ngi nekk di liggéey tàmbali na sax complexe bu mag boo xam ne ci wàllu yar ak jàngal nit ñi la li ñu wooyee daara moderne suñu ay waajur xëy na ñoo ko sos waaye tey ñun ñoo fa nekk di jouer rôle boobu noonu. au niveau du Jolof. le constat bi ngeen def mooy ci wàllu njàng mi. mooy dañu gis ne dañu obligé di jël suñuy doom di leen yóbbu ci yeneen dëkk ci ay internat Dakar wala Fass Touré wala feneen te yàlla xam na ne Jolof ay kàng rekk fa nekk nit ñu jàng mën a jàngale man lépp ñoo fa nekk ñu ni baax na ñu taxawal benn institut moderne boo xamante ne nii day fay mën a dëkk. di fa jànge di fa def lépp ce sera mën naa ne privé dans le cadre privé lañ koy def mais nekkul loo xam ne dañ koy def pour wut ci xaalis parce que suñu wayjur yàlla dafa def ci daara lañ jaar ba yegg fi ñu yegg tey seeni wayjur nekkoon ku xamoon maam Paate Njaay xamoon ne nitu daara la wa ñoom ñu am yéene feddali loolu moo tax institut bi sax institut maam Paate Maram lañ ko feddali loolu waaye permettre tund Jolof fa ñii mën a yóbbu seen ay doom ñiy jàng mokkal alxuraan jàngale anglais jàng français dans de très bonnes conditions te du soxla ñuy dem ba ay Ndakaarook ay Thiès wala feneen. fu ngeen ci toll wala mébal la rek. non wax dëgg yàlla fi mu ne nii travaux yi commencé na. fan ngeen ko defagum wala. mu ngi nekk ci Ngënëneen. quartier Lumbal Daara mën naa ne Ngënëneen mooy quartier bu mag bi. foofu la nekk booy dem ci soriwul trop ci Kambi Saabal yi. alors muy wane wàllu développement bi ngay wax ne ci ngay gën a yëngu rawatina wàllu éducation bi. waaw ci xam nga dañu jàpp ne ñun éducation ci la lépp lalu bon association sportive yeeg yëpp mën nga ci jaarale éducation mais éducation de base bi nga xam ne moom mooy tabax nit bi nga xam ne ëllëg mooy tabax réew mi nga soxla dafa nekk. cislaayu loo mën di gis moo tax xëy na ñu accès foofu suñu ay effort mais ci wàllum politique wax dëgg yàlla teeluñ ci dugg donte nag ñi ma xam ñëpp te jege ma xam na ne j'ai toujours été passionné par la politique. Oui. Mais dama gisul woon depuis étudiant wala depuis avant même étudiant. dañ ma daan sax tooñ classe primaire dañ ma doon wax sa loo bëgg a doon soo màggee mën a président ñi ma xam nii xam nañ ko. président taw yow de amoon nga ambition. donc waaw mais noonu la àdduna moom da ngay viser la lune rek à défaut d'atteindre la lune. nga yem ci étoile yi am na président bu yéemoon sa bët bu feesoon sa bët. gisuma ko Sénégal wax dëgg fa yàlla. gisoo ko Sénégal gisuma ko Sénégal depuis ba mu amee indépendance am bi fi ba tey. ñi ma gisoon ñu feesoon samay bët yàlla dogal na nekkuñu président mooy ñoom Mamadou Dia. président Cheikh Anta Diop. man ñooñu laa gënoon a gis. waaye dafa def ginnaaw man yàgg naa am mbébét boobu ne man dinaa bokk ci ñiy bay waar ci sama réew. ma yàgg ko bëgg. mais musuma gis parti bu ma doy. moo mën di dugg c'est-à-dire li ma doon seet dëgg gisuma ko. xëy na sama engagement dëgg mu ngi tàmbali ci 2011 mën naa ko wax. mais su ma la waxee ni ma daan voté avant 2011 donte bokku ma woon ci parti nga xam ne man vote conviction laa doon mës a def. wax ma ko parce que man
ay AJ/PADS ak LD laa doon voté dañ ma daan ree sax naa ma ngay voté du mas a gagné waaw parce que idéal bi ma doon kii. ñoom seen idéologie ñoom ñoo ko ci gënoon a jege maanaam ci wàllu xam-xam ci wàllu éthique ci wàllu moral li ma doon seet ñoom ñoo ko ci gënoon a jege. da nga doon voté waaye xam nga ne doo gagné. non dama leen di voté par conviction parce que man dama jàpp ne su ma voté li ëpp solo mooy ci sama conscience ma jàpp ne man dama voté pas parce que kii sama mbokk la dama voté pas parce que kii moo ëpp nit dama voté pas parce que kii moo ma jox xaalis waaye dama voté ngir yéene bi ma am ëllëg ne man de sama vote bi damay bëgg mu nekk un vote utile et que ki may voté am naa yaakaar ne ñi fi nekk moo ci tane. ñoo nekkoon waa gauche si. kon yow yaakaaroon nga man nañoo yor réew mi. man ci jamono yooyu jàpp naa ne. nekkoon fi liggéeykat lañ fa nekkaloon ak ñoom ñoo fi tane woon parce que ay nitu valeur lañu woon. mais Sénégal moom xamuñ leen moom depuis la clandestinité waaw xam nga Sénégal ni mu tëggoo la woon xëy na ñun tey dinañ ci ñëw après Pastef changé na loolu. moo tax boo xoolee Pastef ay parti gauche yu bëri nekk ci ginnaawam ak ay hommes de gauche. parce que bu njëkk dañ doon wax ne ñoom wax dëgg yàlla. am nañ xam-xam bi am nañ ngëm-ngëm bi am nañ éthique bi waaye amuñu woon mbooloo bi xëy na amuñu woon caay-caay politique bi nga xam ne moom moo tax jamono yooya ça se jouait presque entre les barons du PS et après du PDS dans une moindre mesure. Donc tey loolu dafa changer avec l'avènement d'un parti qu'on appelle Pastef les patriotes. Patriotes du Sénégal pour le travail, l'éthique et la fraternité. yaa ngi wax ne def nga réducat tamit rassemblement des élèves étudiants. waaw nekkuma fa woon nag un responsable waaye en tant qu'étudiant bokkoon naa ci membre yi quoi. donc mais nekkuma fa woon responsable wax dëgg yàlla. jamono yooyu bëggoo woon a jege étudiants yi ànd ak ñoom ci seen activité. si parce que falaa nekkoon ala kulli xaal étudiants yi am na benn ndog bu ñu mujjee def maa ngi fa woon. mais boobu en tant qu'invité. wax dëgg yàlla. ak ñoom Idrissa Samb ak yooyu. boobu daje nañ fa. waxtaan saafonte bu baax a baax mu bëri nag ci étudiants yi ñu bëri ñoo xam ne Pastef lañ bokk tey moo xam fii au niveau de Dakar moo xam au niveau waaw ñu bëree bëri ñoo xam ne mën naa ne citer et parmi les responsables donc loolu dafa am solo parce que tey xam nañ ne ñun fer de lance su Pastef c'est la jeunesse mais c'est les étudiants et les enseignants. alors mais balaa ñu wax Pastef ñu wax taxaw temm. waaw xam nga man bi ma demee ba 2011 may seetaan boobu maa ngi xam ne man système bi dama yàgg bokk ci ñuy prôné pour ñu soppi système bi daanaa ci sax foo taxawaloon créé woon benn groupe bu ñu doon tuddee Patriotes Unis du Sénégal nekkoon doon actif lool ci réseaux sociaux yi mais dans le cadre de la conscientisation ay civisme ay affaires yooyu mais di théoriser le patriotisme parce que man dama ko mës a gëm ne tant que amuñu ay sénégalais moo xam njiit moo xam population yoo xam ne dañuy jàpp ne seen réew moo gën ci réew yi naw seen bopp gëm seen bopp coppeeku dina yéex moo tax man loolu dama ko yàgg gëm may comme dama daan seetaan émission politique yëpp benn dimanche ma taal sama télé seetaan gis ku ñu wooyee professeur Ibrahima Fall ma seetaan ko ñu invité ko Walf ma seetaanaat ko TFM ma ne kii day li muy wax ni dugg na ma lool te dafa mel ni yéene naa ko Sénégal may wër di wër ba xam fi mu nekk mu recevoir ma pendant 30 minutes ñu waxtaan ci tënk rek li ma ko wax mooy su ma ñëwee fii mooy dama yaakaar ne yow yàlla mën na jaaree ci yow ngir soppi Sénégal mais idole indiwuma fi leader indiwuma fi ndax benn idole laa am te sama wayjur la moom kese mooy sa idole mooy sama wayjur sama papa moom mooy idole parce que tracéem ñi ko xam ak fi mu jaar doy na sëkk idole ci fànn yëpp ci diine ci wàllum tubaab ci wàllum tarixa bi donc ma wax ko loolu ñuy waxtaan ma wax ko man li tax ma choisir toog Sénégal fas yéene naa bokk ci ñi nga xam ne ñooy changer Sénégal ëllëg yàlla def ñu ànd ci pendant 4 ans ba man sax après élection yi man lañ mujjee dénk communication jamono yooyu réseaux sociaux yi dese woon na dox trop mais suñu ñi ko fàttaliku professeur Ibrahima Fall moo jëloon premier sur les réseaux sociaux te yaa ko liggéeyoon jamono yooyu avec plus de 32 000 abonnés yaa ko liggéeyoon wala
en tout cas du ma ne man la waaye bokkoon naa ci ñi ci liggéeyoon bu baax a baax ak ñu mel ni Codelo nga xam ne waa Jolof la waa Linguère la mais jamono yooyu mi ngi woon tugal ñibbisi na sax léegi ainsi de suite donc mais boobu j'étais parmi les principaux artificiers nga gaaw nekkoon administrateur nga génnaat ci non dañu dem ba benn instant 2014 yooyu paa bi teggi tànkam mag la aussi mag la man bokk naa ci ñi initié woon une fusion entre Pastef et Taxaw Temm parce que il fallait assurer cette continuité là et dañu toog ñu ne foog Taxaw Temm initier ce qu'on appelle la troisième voie le pôle alternatif bi ñu ko décidé ñu ne na ku nekk joxe ay tur wala ay turu parti wala ay personnalités yoo xam ne xalaat na ne ñii kat war nañu mën a ànd ndax ay principe ay valeurs ak yooyu ni ma xamee woon Ibrahima Fall seetaan ko ci télé noonu laa seetaanee Pape Alé Niang invité Ousmane Sonko ci télé ci première émission ma seetaan ko ma ne waa mais kii on dirait benn duplicata wu Ibrahima Fall mais un jeune quoi. yow daal da ngay seetaan ci télé rek ñu yey la rek nga ne xaaral ma dem seeti ko. ma proposé Taxaw Temm ne leen man day xam naa ku ñuy wax Ousmane Sonko réccu moo ci benn nag yàlla def na ko peut-être intuition bi moo baax. ma ni man de je propose quelqu'un qu'on appelle Ousmane Sonko donte xaw ma ko ñu def ay démarches woo ko affaire bi gaaw lool xam nga lu tax parce que en 2012 il a battu campagne avec ses amis pour Ibrahima Fall ils ont voté pour Ibrahima Fall 2012 Sonko Ibrahima Fall la doon campagne te ñi sos Pastef bi ñuy sos Pastef dem nañ seeti Ibrahima Fall pour xool comment avant même de créer un parti parce que dañu xool ci parti yëpp ku ñu mën a àndal ñu gis ne peut-être Ibrahima Fall ñu dem seeti ko pour xool dans le cadre comment collaborer léegi Ibrahima Fall ak Sonko lan mooy seen relation actuellement relation mag ak amul vraiment par exemple amul alliance et cetera non pas du tout mais man yaa ngi ciy dox ñu décidé dox alliance ñu waxtaan ñu gis ne presque suñu lépp dafa converger woon ci programme ci lépp vision ñu ne non on va pas faire une alliance on va faire une fusion man ma bokkoon ci plénipotentiaire u Taxaw Temm on était 3 man ak Cheikh Mbacké ak Fadilou Ndaw fee y avait Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye Diop et Maymouna Dièye ñu bokkoon ci bureau ñu tase di waxtaan liggéey ba defar statut yeeg yépp mais peut-être ci wàllum casting bi foofu la affaire yi xawoon a bloqué te ma préciser que ni président Ousmane Sonko ci njëlbeen nga la ni xalaatuma jiite Ibrahima Fall donc lu ngeen di mën di liggéey tamit jàpp leen ne président parti bu bees bi Ibrahima Fall lay doon ma topp ci ginnaawam. loolu moom ca njëlbeen ga ko wekk si xam-xam wala ci. waaw mais aussi wane que ni moom mën na koo jiite. waaw mais moom xam na ne loolu dafay wone rek nit ki. degré d'humilité am ak respect am mais aussi nekkul koo xamante ne ni il est obnubilé par jiite parce que dañoo sos Pastef dem woo ko ne ko kaay jiite ñu de par ses qualités et cetera. moom bokkul ci ñi nga xam ne initialement. ñi nga xam ne tey bi ñu sos Pastef ñi ko njëkk a toog di ko sos di ko waxtaane benn nit moo nekk ci bureau bi tey il s'appelle Matar Sène moo yore la question des finances même Ousmane Sonko bokk ci woon. fekk ko donc loolu dafa am solo nga seetaan télé Ousmane Sonko dem seetiwaat ko. mais rëccu ma ko donc ci cadre fusion bi laa gën a jonjoog ñoom. gën a xamante ak ñoom. ñu pare ça n'a pas abouti. je suis retourné à Taxaw Temm. ma benn instant ma voyagé. ñëwaat j'ai vu que rien ne bougeait et tout et que pas bi carrément moom il était complètement déconnecté ba jëlaatoon poste delluwaatoon sax au pays des Grands Lacs. ma jokkoog moom xamal ko ne ko man kat dama décider orienter sama carrière déw ma nag parti au pouvoir. déw ma ci parti classique yi. mais c'est la continuité. parce que man bokkoon naa ci ñu doxoon pour que Pastef ak Taxaw Temm parce que gisoon naa Ousmane Sonko une continuité du professeur Ibrahima Fall. ci noonu laa duggee Pastef directement membre du bureau comme chargé de communication parce que ñoom boobu ñi ngi soxla woon ku leen yoral seen communication. 2015 ba léegi. yàlla def meilleure communication bi yàlla may ñu ci ndam nag. ndam loo xam ne travail collectif la. ndax du sama xarañte tombé waral ni ñu koy waxeeti waaye bi may ñëw wax dëgg yàlla boobu xëy na jamono yooyu Pastef dañ doon dooraa door xamaguñ ñu woon et tout ñu nekk ci di jóg ak daanu di liggéey di teg suñuy pexe réseaux sociaux yi fii ak yeneen kon bokk nga léegi ci membre fondateur yu Pastef bon du ma membre fondateur da ngaa dabe ji mais voilà
mais tey ci membre Pastef membre bureau Pastef. mais naka lañu def ba def le secrétaire national à la communication dañ ma copte. kenn fël ko dañ laa woon na la ñëwal yow lañu yaakaar. bon pas man lañ yaakaar waaye dañu am yaakaaroon ne am na lu ma leen mën a indil lu ma leen mën a yokkal xam nga parti bi door a door les membres fondateurs ñoo la parti bi door a door waaw président Ousmane Sonko ci boppam laa waxal bi may ñëw yaag sa relation ak moom avant la politique xanaa demewutoon noonu non musuñu am relation oui musuñu am relation même si léegi ci parti bi sama doom bàjjan la mais ci gàttal waaw moom booy seet doomu bàjjanam ci parti bi man la xam naa dinañ si ñëw après lu mu yëkkati rek yow la koy teg et vice versa alors moom koy de Irak la quoi alors oui nga ne ku la copte moom bokk na ci ñi nga xam ne gis na ne waroon naa mën a ñëw man la sax ak Cheikh Mbacké Ngom mais Cheikh Mbacké il avait choisi lui d'aller ailleurs après ci Pape Diop laa ko doon dégg et tout mais moom gisoon na ne amoon naa benn apport bu ma leen mën a indil donc bi ñu waxtaanee yàlla def ma ñëw assister réunion bureau mu présenté ma waxtaan ak gars yi fekk boobu jotoon naa xam ak ñett déjà ci ñi ko gënoon a jege mi Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye ak Maymouna à travers les travaux yi ñu doon def ci cadre fusion bi. alors justement El Hadji Malick Ndiaye seen émission Pencum Jolof bërki demoo Ndiaye lañ la def coordonnateur départemental bu parti bi mais quand même au niveau national lañ la gën a gis lu tax décentraliser li ma wax gën xëy na ma ñëwaat ci laaj bi au niveau du département de Linguère sa politique surtout pas politique de développement mais politique bi nga xam ne yéen a koy def. xam nga loolu li ko indi mooy nature parti bi xam nga li nga xam ci parti politique yi mooy daanaka parti politique yi ci bëri du ma wax yëpp mais yi ci gën a fës à part Pastef day nekk ñoo xam ne dañoo nekk ci nguur occupé fa ay poste ay rôle jox ma sama poste boole leen ak ki leen jiite ñu mer. yéen kat amagóoroon lu ngeen joxe nag. ñu mer gàddu xam parti opposition yomb naa gérer léegi. waaw non fa laa jëm. ñi nga xam ne laa wax. ñoo nekk ñi ci bëri ci parti politique yi fii ñi ci opposition comme ñi ci pouvoir. ba ci ki fi nekk tey ci pouvoir. jox ma sama poste moo leen booleeg seen njiit. donc ñoom bi ñuy génn Sénégalais yi xam nañ leen. génnaa na leen xëy na ak tuuti koom boo xam ne permettre na leen. ñu am ay nit yoo xam ne déjà ñu ngi ci parce que Sénégal dañoo tolloon jamono yoo xam ne boo yoree xaalis moom mën nga am nit ci 45 départements yëpp ay représentants et tout. dañ leen doon jënd. du ma ne dañ leen di jënd. mais ni politique demee la ñooñu xëy na dinañ am yaakaar parce que ñoom su boobaa suñu bëggee def ay activités dinañ leen yónnee xaalis ñu def ay activités. loolu contraire u Pastef la Pastef dafa jugee ci dara li naan de zéro à héros ci dara la jógee dara ci néant maanaam. ñeenti at ci ginnaaw boo ne Ousmane Sonko dan naan la xanaa waykatu daayira la boo ne El Hadji Malick Ndiaye ñu ne la xanaa kooku jaaykatu caaf la kenn xamuñu woon. lu nekk seen idéologie. xëy na man sax bokkoon naa ci ñi ci gënoon a xam tuuti. ndax maa ngi doon bëri wax ci réseaux sociaux yeeg ànd ak Ibrahima Fall ñi ma daan gis ak moom. mais ñoom kenn musu ci def politique. kenn xamu leen woon mais amoon benn idéologie bu lal. ankay am nañu idéologie c'est le patriotisme. patriotisme ñun ñëpp ay patriotes lañ. waaw alhamdulilah. non je veux dire que ñun ñëpp. Sénégal moo war a nekk idéologie ñëpp. waaw mais Sénégal yi ay patriotes lañ. xam nga idéologie suñu idéologie dafa nekk idéologie boo xam ne moom la Serigne Touba doon doxal. moom la Seydi Hadji Malick doon doxal. moom la kilifa yu mag yëpp doon doxal moom la Lat Joor Ngoone Latiir moom la suñu maam Alburi doon doxal. mooy lan bañ nooteel jiital sa intérêt wu réew ak sa dëkk ak sa royaume ci beneen intérêt xam nga. waruñu topp ñun ñu ñuy nax di ñu importer ay idéologie le libéralisme fii le socialisme et cetera ñun tant que demuñu ba nga xam ne lii tëgg suñum réew ci suñum cosaanum réew ci slaay la foofu lay jóge kenn wi du dëgër. en tout cas libéralisation libéralisme social Sénégal la fekk baax quand même. loo ci gis 50 ans 60 ans ngi nii ba léegi on aspire à l'émergence on est toujours parmi les 25 pays les plus pauvres est-ce que idéologie yooyu dinañu développer. ci ngeen bokk de. idéologie bii développer réew xam nga ban idéologie mooy développer réew. mooy bi ñuy wax mooy bi nga xam ne moom la Chine def moom la Corée def moom la Japon def moom la Malaisie def moom la Rwanda nekk di def dëkk yi ko def yëpp dañuy développer. mais su fekkente ne da nga bëgg a topp les institutions du Bretton Woods ñu lay dicter yow ni ngay doxalee ay banque mondiale ay Union européenne et cetera ñoom dañuy xool naka ngay gën a nekkee ci dans une situation de misère boo xam ne dina leen mën a permettre ñuy continuer di la exploiter
patriotisme dafay dem ci libéraux yi jël la fa gën dem ci socialistes yi jël la fa gën dem ci keynésien yi dem la fa gën am na lu gën ci socialiste mais yi oui am na lu gën ci libéraux foo ci dem am na lu fa baax lan moo gën ci libéral yi ak socialiste yi foo ci dem am na lu fa baax mais socialiste ak libéraux yi dama ne lan moo boo gën xoolee ci libéralisme déjà wàllum ñoom ni ñuy comprendre démocratie loolu c'est avancé la socialisme ni ñuy joxee cër askan wi seen politique sociale loolu Afrique daf ko soxla loolu Sénégal daf ko soxla mais je veux dire tey mënoo ñëw nga ne man amul sax léegi da nga gisatul sax président boo xam ne pur et dur libéralisme lay doxal wala socialisme suppu kànja la ñuy def socialisme démocrate yooyu la ñuy wax mais ñun dañ ne patriotisme mooy lan mais yéen dàqu leen alliance sama bopp non parce que comme jël ngeen ci libéraux yi tuuti jël ngeen socialiste tuuti kon kay bu ngeen defee alliance ak ñoom tooñoo leen non xam nga li ñuy wax ñun dafa leer képp koo xam ne dem nga ba gis ni non yow yaa ne jël ngeen ci libéraux yi non dañ ne jëluñ ci libéraux yi dañ ne jël nañ ci libéralisme c'est différent waaw libéralisme waaw jël ngeen ci dara socialisme jël ngeen ci dara mais bu ngeen allié ak ñooñe kon kay tooñoo leen non ça ban alliance xam nga dafa am lu am solo mooy ñun bi ñu taxawal suñu parti xam nga dañuy bañ ñuy réeral xeli nit ñi non réeraluñ xelu kenn ñun socialiste lañ ñun noo réeraluñ xelu kenn ñun républicain lañu te fekk ba ñu commencé ba léegi ma ne ba ñu commencé ba léegi changé wuñu doon yotaa te looloo ñu may lu ñu am tey ku dem fekk ñu fi ku wiiri fekk ñu ci yoon wi ñu tracé ñun alors mais au niveau départemental sa politique lu tax décentraliser wu ko vraiment ba nit ñi xam falaa jëm waaw falaa jëm parce que nag attention dañuy wax foo xam ne fii vraiment xam nga ko Jolof opposition daanaka falaa jëm nag te di nga ñu bëri dinaa leen surprendre oui ndax biñ taxawalee parti bi au niveau national parce que boobu amuñ sax ay représentants au niveau local au niveau national ñu nekk di liggéey parti bi mi ngi woon ci biir pax ñu génne ko bopp bi génn yaram bi commencé génn nit ñi commencé ko gis ñi commencé xam Ousmane Sonko et cetera néewoon lool waaye xam nga boo ànd ak dëgg moom wiiri jaari ndaari ñuy dem di dem ba Pastef commencé di exister ñi installé ndànk-ndànk ba muy njëkk a wàcc daara en tant que Pastef ñaari xale ñoo ma teew kanaka Malick Dia Sayar Niang ay jeunes yoo xam ne ñu ngi suivre ci réseaux sociaux yi gis ne kii mooy waa ji mooy seen Thomas Sankara ma ànd ak ñoom ñuy wër daara di séddale suñu ay flyers ak yéen ñett kese ngeen di wër bo ñuy wër ñu ñett waaw mu ngi mel benn ñebe ci cin rek maa la ko wax waaye fan la mujjee tey Daara fait partie Linguère fait partie des départements yi ëpp commune ci Sénégal comme Dakar ñaata commune la am 19 Linguère 19 communes la am absolument est-ce que xam nga ne Pastef est déjà installé bureau laa wax de section parce que ñun liggéeyu suuf lañ def dañu installé section yi ba pare di door a installé coordination on a déjà installé 15 sections sur 19 et sur les 4 qui restent on a déjà des points focaux et des militants et loolu ci suñu prochaine semaine yi ci installé yooyu lay doon moo tax keroog bi ñuy mettre en place la coordination communes yooyu ñoo envoyé ku ci nekk 5 délégués mu ñëw liggéey bu mucc ayib liggéeyu suuf et c'est pas pour rien ñu jël daara ren 2e pour une première participation aux élections xoolal ñaata parti nekkoon daara yow yaa indi Pastef Jolof maa ko fa indi oui maa ko fa indi meeting bi ma def daara ren ci Jolof kenn defu ko fa même parti au pouvoir place publique meeting bu koy bu doon yow rek du sotti déggoo li ma la wax place publique non du man kese ay mouvement ñoo du man kese waaw non du man kese mais tey Pastef xam nga bul ñëw foofu laa bëgg waaw ma ne déglu bu baax li ma lay wax déglu bu baax li ma lay wax yaay secrétaire national à la communication Pastef ñun ñu xam nañ la du ma fëkk jëf bul fëkk jëf du ma fëkk jëf da ngay déglu bu baax ma ñëw soo gisee ñu liggéey bu tax ay mouvement yu am doole biir daara de passage may saluer sama frère Idrissa Samba ak ñi mu àndal ñoom nu ñu koy waxeeti waaye ñoom professeur Mansour Fall wala non professeur Mansour Fall moom Pastef la bokk met dafa bokk na ci mouvement yi ñëw seesi ci Pastef tey Mansour Fall moom vice coordonnateur Pastef Daara la nekk chargé des élections départementales ci coordination bi ak son équipe mais je veux dire fële ñoom njuk kobar ak ñooñu ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak Idrissa Samb dem suñ demee tey ba Pastef yegg foo xam ne
ay mouvement yu mag yu toll ni dem choisir ànd ak Pastef au niveau local mais loolu c'est avancé bu extraordinaire. yaa ko dox wala. avancé bu extraordinaire ndax yaa ko la dox. non alliance wala coalition bi doxuñ ci diggante waa bay naa ci sama tànk mais dafa nekk loo xam ne dafa gënoon a yomb ndax Idrissa Samb ak ñu bëri ci parti bi dañoo bokk fi ñuy liggéey. Idrissa Samb dafa xamante ak Ousmane Sonko bu yàgg avant même sax dem foofu la gënoon a yombee donc c'était au niveau national la ko doxee mais Idrissa Samb dañ doon déggante tout le temps ci cadre boobu noonu te bokk naa même législative yi moi personnellement wax naa ko kaay ñu samp la daara parce que man boobu xam naa ne man pareeguma pour nekk candidat daara. législative yu weesu. moom ngeen bëggoon def candidat bu nangu woon. waxoon nañ ko même fekkee ne bokkul mais dafa parewul woon. waaw même fekkee ne bokkul si yéen sax. pour te dire que ñun xam nga nan la ñuy doxalee ci wàllum politique. waaw seetuñu ay sinécure ak ay poste on n'est pas obnubilé par ça. non xam lan la ñuy xool. waaw lan la ñuy xool. lu amal njariñ suñu gox. mooy jamono yooyu gis naa ne Idrissa Samb était beaucoup plus en avance que nous. am na lu mu jot a liggéey ci Jolof. jusqu'à présent wala tey bon loolu mënuma ci wax parce que ñu ngi liggéey ñoom ñu ngi liggéey. ñun. li ma xam bokk leen parti léegi. non mouvement la alliance lañ defoon. mais alliance bi dafa jeex. alliance bi bu jàllee. ñoom dañuy continuer seen ay activités en tant que mouvement dem. mais lu tax xëccoo leen ñu seel comme ni ko. non mais xam nga. aussi xam nga aussi respect dafa baax ci ànd. ñoom am na nu ñuy doxalinee ñoo xam ne xëy na pareeguñu pour dugg ci parti politique mais bu élection jotee loolu élection la ce qu'on appelle les coalitions à but électoral mën na am ñu àndaat ci local yi mën na am ñu àndaat ci législative yi ñëw mën na am ñu àndaat ci présidentielle yi mën na am ñoom ñu ñëw dugg si Pastef loolu yëpp mën na nekk. en tout cas seen meeting bi moom meeting bu rëy la woon. meeting bu rëy la boo xam ne. c'était foofu la Ousmane Sonko waxee woon avancée de la mer xaw ma. non waaw. mais gars yi xamuñ loolu. déet ñu kay ba ñu waxee daal ne avance de la mer wax dëgg yàlla. avancée de la mer. dañ ñun li suñu xel njëkk a dem mooy Ousmane Sonko amul ko xalaatal daara vraiment wala Jolof amul ko gunge. moo tax nag gars yi comprendre ñu parce que ndox mu xorom mi boo yaakaaree ne li ngay gis ci kaw la muy ñëw napp lan lañ koy wax géej gi yow nuñ koy waxee ci fleuve bi yegsiwul ba Kër Momar Sarr jege ba dee. dinañ ci ñëw ak vrais fossiles ak politique bi ñu ci am. waaw am nañu ko posé waaw. donc soo gisee li muy wax. mooy avancé comment dirais-je avancé désert bi la waxoon sax. dafa jum na mer. désert la wax. c'est-à-dire mer la désert la bëggoon a. désert non waxul sax mer désert la wax. waaw gars yi nag xamuñu ko moom mooy lan. mooy tey boo xoolee tàngaay bi ak environnement bi ni ñu ko ñàkkee sàmm tax na ba. lay xew Mauritanie commencé di xew daara maanaam dafa mel ni lay xew ndoganu rek maasaloo foofu tund Jolof yëpp xam nga loolu musiba la ay dune de sable duñ mën a bayati duñ mën a defati dara loolu nag dafay wax ne am na ay pexe yoo xam ne suñu ko defoon duñu ci fekk ndax yow boo dëkkee daara xam ne taal baxle xam nga taal baxla xam naa ko waaw taal baxle am na boo ko xoolee xam ne foofu ndox a fa jaaroon la moo tax mu wow koŋŋ léegi te pourtant dex gi yegg na ba suñu zone mbuula googu sax ñuy lekk ay jënu dex donc vrais fossiles yi loolu dinañ ci ñëw après mais dama la doon wax ne ci wàllu meeting bi ngeen ci jógee El Hadj Malick mooy présidentiel yi ngeen dem quand même am ngeen fa score bu mag a mag mais duñ ne El Hadj ba tey moo ko liggéey de ba tey waa dema ko liggéey la ñu wax de wala non coalition Sonko président moo ko liggéey ndax du dem du Pastef kese amoon na yeneen parce que seen score bi gën a rëy en général yéen a ngi ko am daara commune daara surtout waaw mais yeneen commune yi waaw non faut le dire dem daf ci indi apport bu kenn mënul werante loolu dama bëgg mu leer mais dama bëgg a wax ni waaw ci diwaan boo xam ne opposition daanaka dafa tumuraanke waaw dama bëgg a wax ne su amee 300 et quelques partis politiques ñu jàpp ci ñi dem déposer candidature une centaine déposé ñuy filtrer ba mu des juróomi parti juróomi candidat suñu bas bokk ci loolu rek déjà en termes de capital de sympathie ak lu mu mën a indi kenn xamul nu mu toll waaye yemu ci ñu am une coalition boo xam ne yeneen parti bokkoon nañ fi ñoo xam ne am nañ ay nit dans le Jolof même su dee takkuwul noonu mais li ëpp solo mooy suñu alliance ak dem am na lu mu jouer de manière puissante ci suñu victoire maanaam suñu deuxième position bi à Daara Jolof loolu
kenn mënu ko werante loolu moom nekkul loo xamante ni dama fi nekk naan non parce que ñoom tant pour cent lañ ci am. mais comment après waroon ngeen war parce que on a pour xëcc leen pour ñu ñëw dugg ci non loolu pour man bokkul ci respect. Idrissa Samb ak ñi mu àndal am nañ mat gu doy ni suñu gisee ni jot na pour ñu lëkkaloo ak Pastef ànd liggéey sur le plan national parce que li gars yi war a xam mooy man wax naa ko Idrissa Samb de nee naa leen munoo defar Jolof kese ci Sénégal munul nekk mais Jolof li ñu ko gën a xamee mooy wàllu càmm wàllu mbay d'abord ban programme ngeen amoon ak lan moo tax nit ñi xëy na dégguñ leen ba seen escorte sax gën a mën a kawe. non xam nga peut-être Jolof tamit nag dañ fa doon jàmbar la ay kàngam ñaata ministre PCA 5 députés jour boobu man maa ngi dooraa ci élection Sénégal Samba Ndiobène Ka dañu tase biir Lumbal ma ne ko sëriñ bi yow yaay dawala sa bopp di wut ay militants yi voté parce que dañoo tiitoon tiit moo tax dernière campagne am. mi ngi ko déglu rek li may wax nii. firnde la ñi ko fa représenté ñu ngi may dégg. dernier meeting am. parce que ñoom dañoo annulé seen meeting xam nga ñi ngi doon def meeting ci wetu Marbat. suñu caravane romb fa gars yi fàq topp ñu. seen meeting ba jeex wallaahi al azim. ñoom ñu prévoiroon meeting. dañ kumpa de Ousmane Sonko dégg naa la ñemeetu ñu def meeting. gis nga dernier meeting de clôture am mi ngi ko defee sama koñ HLM sama wetu kër maa ngi tëdd sama néeg gi dégg li muy wax mu ne wax dëgg yàlla fii tiitoon nañ lool ndax seen doom moo fi nekk dégg lu baax li ma lay wax ñoom dañoo tiitoon jannaxe ba ñoom ci seen bopp ñoo mujj a wàcc ak ñoom Bounama Sall député yeeg yooyu di dugg ci koñ yi di jël nit ñi ñëw di voté c'est-à-dire que ñoom ni ñu tiitee woon ci Jolof mais li tax waa Jolof musul am dañoo gis seen njëriñ ñoom musul am mais dañoo gis ñoom seen njëriñ non dafa am loo xam ne ñi ngi koy togg ñoragul mais achat de conscience mu ngi am ba léegi loolu kenn mënu koo dindi non gàkkal victoire non du gàkkal victoire ñoom ci seen bopp xam nañ ko ñoom ci seen bopp xam nañ ko Jolof da nga doon dox booy carrément di la ko wax naan kii gap am na ñu ko doon wooyee gap moom sax bu rombee juróomi ni toog mu may leen 100,000 affaire yooyu Samba Ndiobène loolu lañ ko doon waxal tey lan nga gis tey waa daara yaakaar naa nam mën nañ ko sax ndax xam naa ne liñ koy gis dootul bëri lu tax mais def nañ ko ministre kay léegi talatu leen jikko wutkat du jikko da ngay xaar ba mu am nga dooraa xam ni jikko moom la ministre Aly Ngouille Ndiaye ak député ya nekk kii Aly Ngouille Ndiaye moom waa daara laay bàyyi ñu wax lan la def daara non on parle de Jolof quoi parce que yéen xam nga da ngeen nekk ay leader sectoriel yoo xam ne non du leader sectoriel leader sectoriel mooy li Aly Ngouille di def waaw yàpp yi moom bu ñu ko tegee la ca duuf la ca baax lépp da ngay jël yóbbu Linguère 2007 évaluation yu mujj yi 2007 Daara était à plus de 30 000 habitants barki démb Ndiaye rek lampadaire yi mos ngeen ci déglu rek Daara était à plus de 30 000 habitants Linguère dans les 13 000 et quelques c'est-à-dire Daara mat na ko 2 fois voire 3 fois maintenant du question sax ay rivalité Daara Linguère mais gis nga le département il faut reconnaître que le poumon économique du département c'est Daara et loolu il faut le revaloriser il faut nga jox Daara statut boobu pour mu mën a tirer le département dans son ensemble loolu c'est-à-dire que loolu soo amee une vision mais parce que dañu mas autorités yi ngay xam yu ci bëri te loolu benn instant bukki bu yebee waxambaane ci doxin wala parfois wax naa ci photo yenn leaderu Daara yi la mooy quand il s'agit de poste d'envergure bu ñu joxee waa Linguère da ngay gis ne waa Daara ñoom dañ ci topp rek la ngaamu sans retour maire sax par procuration maire sax dañu koy tànnal Daara looloo tax may ma ne xam nga kañ nga doon xam waa Daara ko fal xam nga léegi suffrage universel direct la ñi dem élection maire bi ne day campagne moom ñi nga xam ne du liste de maanaam duñ ne Benno Bokk Yaakaar wala ci de dañ naan Idrissa Samb candidat Mawa Ndiaye candidat Ali Saleh Diop candidat El Malick Ndiaye candidat ñu campagne nga xam ne ñooñu ki ñu ciy fol mooy nekk maire bi su boobaa maire bi fi nekk actuellement ragal naa ne 10 voix sax du ko am donc loolu dafa nekk lu am solo. yow nag xam nga Mawa Ndiaye rek. bu baax je le respecte beaucoup mais je veux dire tey. 10 voix de
non respecté naa ko mais je veux dire c'est parce que dañ ko tànn teg ko fa comme maire xam nga ni mu daan demee bu njëkk dañuy woo conseil yi dañuy woo conseil yi ñooy tànn dañuy woo conseil yi xam nañ comment ça se passe avec les conseillers là xam nañ comment ça se passe parti au pouvoir moo naan la tel laa bëgg mu nekk maire point gars yi dañ koy voter par force noonu lañ ko def sans réfléchir mais oui y a pas autre chose il faut appeler le par le chat donc xam nga li may wax dafa am solo mooy tey Jolof. mais quand même bu ñuy dem di voter le pouvoir dem bi weesu élection présidentielle yi quand même lu ngeen fa am score ñoom itam vraiment koy nañ fa lool kon ça montre que Jolof xëy na lii président Macky Sall di def. prise de conscience baa ngi ñëw. non lii président Macky Sall di def dans le département Linguère da leen a doy rawatina seen i doom représenté leen. non c'est en fait encore une fois demal Jolof ndax jeunes yaa ngi liggéey moi personnellement koñ bi ma dëkk lu mu bon 100 personnes jaar nañ ci gaal yi dem bitim réew Lumbal Daara. 100 amatul ndaw sax léegi am na ñu ci faatu ñu leen di ñaanal yàlla. léegi nag lan moo ci responsabilité Aly Ngouille Ndiaye wala Samba Ndiobène Ka wala député ya fa nekk. responsabilité bi c'est d'abord central l'État du Sénégal qui a failli parce que tey je donne un exemple État du Sénégal bu liggéeyoon ci la revitalisation des vallées fossiles. très bien heureusement nga tontuwaale Gaynde Mbuula mi nga xam ne mi ngi la koy laaj. vallées fossiles yi suñ ko revitaliser woon. Daara déjà day am mbayum noor mbayum nawet d'accord nga waaye li ëpp solo mooy càmm gi ñaata jur ñooy dee wala di màngaani ndax ñàkk lu ñu lekk wala ndox mu ñu naan. moo tax ñu indi PUDC daara ay jamono ñun gis nga ay jamono ay jamono barki Dembo Ndiaye journée nationale de l'élevage ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy culture fourragère. boo boolee PUDC. oui PUMA. oui budget ministre de l'élevage. budget ministre de l'agriculture. dégg lu baax li ma lay wax de. oui. budget ministre de l'emploi ak ces politiques sectorielles yi mu def boo leen boolee ñoom ñëpp montant bi terre bi mën na ko ñaar foofu ngay xamee ndax kii defar Sénégal la ko tax a jóg wala defar France terre bi laa wax mat na ñaar boo boolee budget yooyu te terre bi ci 53 kilomètres la ñu waxoon sax waaye ci moyen de 40 kilomètres lay daw léegi. alors vallée fossile yi dex gi moo tax ñu ne soo revitaliser vallée fossile yi da ngay am mbayum ndoor mbayum nawet neel benn càmm gi moom seen problème mu ndox ak yooyu jeex na. non problème ndox mu amul Jolof. loolu moom fexeel ba amu ko. waaw la ci kon lu amoon tax ñuy màngaani. non la ci gënoon a bëri non ñàkk ndox. non pas ndox. ñax la moo koy indi tamit pas ndox. la mooy indi ñax tamit am nawet. mais booy bay noor bay nawet est-ce que di nga ñàkkati loo xoon desee xat waaw léegi neel ñax mais bul ne ndox. ñax ak ndox quand même mais ndax ñax ak ndox a ànd sëñ bi Malick ma ne baykat nga ñax ak ndox a ànd. waaw mais waaw mais bu ñu àndee Malick bu ñu àndee dama ne ndox moom bul wax dama ne forage dañuy màng ba ko fa ma ne ndox ma fay wañax déglu baax li ma lay wax ba léegi ci tunu Jolof ñi ñaa ngi suñu yaay yaa ngi dox ay kilomètres di root ci teen nga naan ma forage day ball ba léegi non mais kan def nañ ci ay effort ba léegi laa wax non kenn waxul ne defuñ ci ay effort xam nga bul nii non déggoo li ma lay expliquer moi je parle xam nga les besoins li naan les besoins physiologiques nga nekk di ma wax ni mar naan xiif lekk waaw kon bul wax émergence feebar faju fan la am bu yàggul daara gis nga fa femme bu faatu la moo ko rey ndeysaan ku doon accoucher ñu ñaanal ko ñu koy ñaanal yàlla problème mu banque de sang c'est-à-dire que dañuy toll barki dem am na Thiès non moo am Sénégal fépp nag fi mu ne nii may waxee yow lan nga yaakaar ne moo ko bloqué ba fi mu toll nii mënuñ ko wàcc vraiment wàcc ko mu daw mais c'est juste une question de volonté d'État ndax ndox mi waroon a ñëw foofu day delluwaat ci dex yi maanaam yàqu la ndox mi yàqu la mais tey ndox mi nga xam ne yegsi na ba ci kër Momar Sarr ji demal kër Momar Sarr nga visiter fa benn ferme bu ñuy wax West African Farmers est-ce que xam nga ne noor ak nawet dañuy bay soble pomme de terre ak yeneen haricot di ko exporter noor ak nawet kër Momar Sarr gii ci Louga bu yegsi woon fii noonu lañ doon def. alors mais càmm gi lan ngeen proposé seen programme suñu doom yi dugg ci gaal yi di dem. bu ñu demee foofu ci tool yi la ñu nekk. waaw dégg naa tool yi nekk di. non ci tool yi amul dégg naa ci tool yi la ñu nekk di witt di def lii. bu ñu ko defoon fii am seen ay tool avec une bonne politique de développement nga jëlaat beneen daaral ñaata litre moo fay yàqu ci soow nawet bu jot. solution mooy lan pour yow.
xanaa lu mu bon état war na nekk en mesure de trouver un bon partenaire pour implanter une grande usine de transformation des produits laitiers dans le Jolof. mooy lan te day am lu koy accompagner soo indee usine bu mag day amaale benn centre de formation professionnelle boo xam ne dañuy former ay ingénieurs agronomes dañuy former ay techniciens ci wàllu transformation de produits laitiers su boobaa xam nga mala yi xar ak bëy mooy loo xam ne amul dara loo ci sànni dara der ba ci wàllum cuir di nga ko mën a lijjanti po lépp lu ñu soxla ci wàllum der Sénégal mën na koo génne su boobaa ndax man am na ci sociétés yu ma xam yu ciy liggéey def nañ ci benn abattoir et cetera abattoir bi gis nga ko déggoo li ma la wax après der yi dañ koy jël di ko exporter noonu te pourtant suñu ay artisan dañu am problème mu am cuir bu baax dañ koy importer ji de l'Italie te pourtant fii lay jógee ñi dem ñoom ñu traité ko soo taxawalee usine bu mag mais meew dootuñ ko importer te meewu qualité la ñu am ndax meew bi ñuy indil ñëpp xam na li tax feebar yi bëri parce que da ngay régler problème yu bëri à la fois su boobaa yow da ngay am maîtrise ci meew bi ngay produire da ngay am maîtrise ci fromage bi ngay produire da ngay am maîtrise ci beurre bi ngay produire mais waxuma la dara mais usine c'est des milliers d'emplois daara day daal di nekk ak tout le Jolof dañuy daal di nekk benn poumon économique boo xam ne tey nit ñi dañ fay amee bac jàngee fa ci centre professionnel bi génn liggéeyee fa nga mën fa tabax ay HLM ay cité mu nekk un poumon économique. noonu nga koy defee ci yeneen goxu Sénégal yi. mais loolu mais xam nga su boobaa. yow ay jamono ñun bi ñu gën a nekk xale. mais élevage mais c'était extraordinaire. centre zoologique yi amoon Sénégal ñaar yi ci gënoon a mag Daara moo abrité woon benn bi Kolda beneen bi. centre demal élevage léegi jooy moo lay dese. centre géotechnique bu Daara CRZ. la fa am léegi jooy moo lay dese. c'est-à-dire on était très en avance. mais xëy na moo tax mais dafa mel ni dañuy reculer. ran si jubóolati kabe dañuy reculer. mais ran si jubóolati kabe. non déggoo li ma la wax dañuy reculer. ran si jubóolati kabe parce que il faut ñu am une bonne maîtrise. déjà ci élevage. changer cheptel bi. di def ay croisement di am parce que jamono yooyu yaa ngi fàttaliku bu ñu fa doon indi yenn nag yi ñu doon wax naan ay nagu bu Bouchra lañ ko daan tuddee te mu daan jógee ay Danemark ak yooyu. ay fas. élevage yi nga xam ne ñoo daan tëbb yeneen fas yi di def ay croisement. loolu boo ko développé élevage boobu nga développé ko parce que am na ay nag yoo xamante ne ni li la fukki nagu Jolof. di jox ci meew par jour benn nag bi da la koy jox. loolu lañ la expliquer c'est une vision globale boo xam ne c'est harmonisé. vallée fossile yi. très bien ñetti minutes moo ñu dese mais commune bu Daara. non foog nga yokk affaire bi parce que Daara lañ fi wax dafa bëri parce que waxtu yu jot na te day journal. ah non mais commune bu Daara quand même local yi ñu dëgmal ak gestion maire bi noo gisee. loolu de waa Daara nga koy laaj ndax man. Daara da ko Daara li ma xam ci Daara. mooy na ma ko bàyyi na woon fa woon dara soppeeku ci. dara soppeeku ci. dégg naa nag ay juróomi lamp yu ñu samp xaw ma. lampadaire bay juróomi lamp non man de lu ma Daara de amul lampadaire man de gisuma ko fa barki démb laa fa jugee. photo ñuul kuk. lëndëm tëruus ñii lampadaire yóbbu nañ ko département yóbbu nañ ko bon Daara. demal Linguère xam naa Linguère moom Linguère ràññe waaye Daara moom. waaw Daara moom. ah Daara yenn koñ ràññe moom itam de. ma ne. dégg naa daal li dem ci koñu maire bi moom leer na waaye. la ca des man de sama koñ laa xam. lu ma Daara nga xam ne moo ëpp ci Daara. comme quartier dañ ko politique quartier ngën a neen moo ëpp Daara moo ëpp mooy quartier bi ëpp ci Daara amul tali amul làmp. très bien local yi yow noo ngeen ko noo koy waajale. waaw local yi gis nga démb gis nga waroon nañ ci wax sax. waaw coordination suñu non waxuma sax coordination bi mais. le grand rassemblement bi nga xam ne def nañ ko. xam nga vraiment pencum Jolof la waaye dafa am solo dafa am parce que. dañ ko doon rentrée politique la woon nooy waajale rentrée politique la woon. dégg nga li président Ousmane Sonko wax mooy. waaw nañu dem liggéey ngir local yi législative yi. laata présidentielle. yow noo fas yéene liggéey local yi 2021 juin. mais feuille de route da ngay nekk candidat. déet waxuma ko. kuy seen li leer ba leer mooy Pastef ba mu taxee ba léegi élection bu am dinañ am candidat mais dafa am ay. critères mais am na ñun fay tudd am na ñun fay tudd. dafa am ay critères yu ñuy tànnee candidat am na ñun tudd Daara de xaw ma ndax. ñan la maire ba d'abord xam nga ne moom xaw ñu boole ko ci. non maire bi ku la wax day nekk candidat. maire bi dafa bëgg a noppalu ji. waaye ko mu dem noppalu ji rek. ñeneen ñi nag non xaw ma man lijjantiwuma li xew feneen de. bu Idrissa Samb sëmpee ndëndam nooy def. lijjantiwuma li xew feneen. non bu Idrissa Samb sëmpee ndëndam nooy def. déggoo li ma la wax. da ngeen koy jàppale comme ni mu leen jàppale woon ci présidentielle yi. loolu man du ma ko décider. suñu parti dañu am ce qu'on appelle
suñu parti dafa am lu ñuy wax charte de l'alliance li am solo mooy élection bu am ci Sénégal dañ ciy dem te kenn duñu ci jiitu. alors ministre Samba Ndiobène Ka bu nekkoon candidat pour mairie Daara. mais bu nekkoon candidat pour mairie Daara ñun Pastef dina am candidat am pour faire face après les waa Daara ñoom ñooy. choisir les Maram Sall. non yaakaar naa ne benn affaire waa Daara jamono yi. franchement il aspire à du renouveau. le passé c'est le passé. mag ñi nañ dem jël kurus yi te ñaanal ñu accompagner ñu. Daara yàlla dafa def mu am crème intellectuelle bu mat sëkk boo xam ne mën na doxal gox bi. waxuma la Daara mais Jolof yépp nañ bàyyi ñooñu. borom kër gi rek ci la bokk. bu demoon Jolof tey la mu fa mën a def. ñi fay nekk depuis 100 ans ba munuñ ko. waxtu yi jeex na. vraiment bëggoon naa ñu. non gërëm naa la gërëm naa la am na yeneen émission yoo xam ni vraiment xam nga ne émission développement local la ñuy waxtaanee. mais nag dama leen ñaan benn affaire. waaw lu dul faral di am foofu ci tund Jolof. waaw di leen organiser ay débat entre les leaders politiques du Jolof. damay def comme mbëri koy laaj. man. waaw les ténors. non koy laaj waxal. ñu fa nekk non waxal rek damay def comme mbëri kon koy laaj pour débattre ak moom koy laaj Jolof. nit ñi déglu andi leen Aly Ngouille Samba Ndiobène. nga débattre ak ñoom. bu baax. ñu ngi lay gërëm di la sant. jërëjëf. El Hadji Malick Ndiaye mbokki coordonnateur bu Pastef département Linguère nekk tamit nag secrétaire national à la communication Pastef mbokki seen émission pencum Jolof Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi gërëm Ferlo FM Jolof Actu ak Africa 7 gërëm Adama mi nekkoon ci technique bi ak Baba Diaw mbokki jàmm ak jàmm.